gaay baax yi tey ngeen jommi waa ji ma leen di waaj a tegal da daan toj bitigu jàmbur yi ak def naka sa du noonu waaye xool leen fi ko Serigne Sam Mbaye jële allahu akbar gaay yi déglu leen di tegal mayal ma Serigne Sam ay kër ci Serigne Sam mooy yéeme. dama nekkoon ku bari doole di kal ay nit booba àll boobu te di kal ay nit di nangu seeni téléphone di nangu ay bagages yi jàmbur dem bay dajj ay bitig bi ma mujjee dajji ki ma ko dajjil waa ji ma dajjil bitig bi ba tey xam naa ko manuma dem ci moom waa ji benn loxo la. bi ma dajjee bitig bi bu ma indee bagage bi bu ma ko tegee Serigne Sam Mbaye bi damaa toog rek tàppe rek dal ci Serigne Sam Mbaye fi muy waxee doomu aadama bis boo yeewoo suuf dina la woo bàmmeel dina fu muy wax bàmmeel non manuma la wax ndax yaa ngi dund bu gàtt dund bu gudd di la nekk te fàgguloo ko dara yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii maay néegu lëndëm di néegu sax di néegu weetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat booy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté doo dem doo dikk tray bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te boobu rek ngay jóg. na ngeen teelu seetaat seen xel du ngeen dal ci kaw kenn ngir réer ngir topp loolu lañ faasat di wax ndax kon boo demee waxtu woo demee ba jëf gënam demee ak na wax na mbir ma demee da ngeen lay ci rëcc bu rëy te fekk jëf jëwee naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma dal di julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer mu julli ci yow junni te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñett fukki yoon suñu borom dana la jéggal bàkkaaru juróom-ñett fukki at dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyi lummi ñu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañ lool ci bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim jéggul kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñëpp nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët yi rangooñ ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko baal bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko neen jure woon ci nekk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee bu dappeetu goo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàllaa ko teg muy kaafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon dañ tuba wax na ci misaali ko jinaan ne jëf sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom doyal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ñeel xeetam yi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet bi du ko mat bu keroogee ci ñi yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ramm keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ku doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu doyal doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp adduna ak alaxira yowmal xiyaam sax bis penc bi bu ñu ko dee waxtaanee li muy tiis am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeenti rakka wala ñaari rakka ko gën a woyof ci ñoom moo gën a diis ci moom te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko yowmal xiyaam bu ñu lay fay ka ñu jàmmaloon ci adduna dana la ñee ba su sañoon yaramam bi ci adduna ñu susawal ko lépp ba mu def ay sagar ndax ñee la ndax ñooñu kenn du tol ci seen i jëf suñu borom daf leen di sotti rek seen i yiw ba kenn du xam ne mu toll ñu ahlu balaa laysa lahum misaan wala lahum seen lahum diwaan kon sallallahu alayhi wa sallam nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca
te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek ci dundal ko amul jóor bi muy denc lii di ca def xelam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla wërsëgal na lu néew nga doyloo ko loo jëf lu mu tuut tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne sama xeet wi la bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw teggee foofu rek dem àjjana bu ñu demee àjjana xam ne dañu jóge ci ni bàmmee rek dem àjjana bu ñu jaari fenn nam leen soobe ak fu mu leen soob rek malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem leen ci xisaab ba ñu ne laaw luy xisaab ñun da gisuñu xisaab ñun da gisuñu benn xisaab ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat ñu ne luy siraat ñun de xamuñu luy siraat ñun da jéggiwuñu siraat gisuñu lu ñu siraat de ndax gis ngeen jaanama ñu ne ah ñun daal gisuñu jaanama malaayika yi ñee leen ba naan leen waaw yéen fu ngeen bokk ñu ne ah ñun da ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan bokk ñun daal yéen daal ngir yàlla ak yonent bi rek sarax leen lu ngeen xamal nu lan ngeen doon jëfe lan la seen i jëf doonoon ci àdduna ñu ne ñun de xanaa ñaar yi rek ñun daal am na ñaari jëf ñoo xam ne ci lañu jote bi maqaama ak bi daraja ak bii may ci yërmande yàlla ak ngëneelam mu ngi leen waaw ñaari xas la yooyu ñan la mu ne ñun daal waxtu dañ daan def bu ñu wéetee nit daanu kersawoo yàlla daanu rus suñu borom ba duñ ko moy te it bu ñu joxee lu néew it ñu doyloo ko te la muy sëdd malaayka yi ñu ne teew yéen daal yéen la yàlla defal dëgg loo xam ne rek yéen rek ko am waaye nag loolu day jomb leen yéen ñëpp loolu waxtu yi nag buñ ko seetee ñi nga xam ne noonu la gàtte ñu taxaw lu foofu bu fekkee ne am na ay laaj ñu dem ci tuuti bu amul itam rek am na ñaanante fii yàlla def na sax laaj yi bëriwul ñu toog tuuti rek ci digg ko ginnaaw bu ñu gërëmee conférence bi di Serigne Sam ci conférence bu tasawuf bi mu nu defal yëg nañu bu baax a baax njëriñ li nga xam ne nii waxtaan bi am na ko ndax ñaari waxtaan rek moo am waxtaan wi nga xam ne nii dafay jóg ñu di ko waxtaan ak jëmmu doomu aadama bi ak waxtaan wi ñuy waxtaan ak ruuxu doomu aadama ruu nag ñun ñëpp xam na ni mënul yëngu boo gisee tekkeeral ci saal bi tekkeeral mooy ruu yi la Serigne Sam doon waxal te ruu moom du yëngu bu ñu waxoon ak yaram yeeg bànneex yi ba tey dañ nañu miir yi waaye nag war nañu sédd toujours suñu ruu yi rawatina ku gëru ci tarixatu Seex al Xadiim mi nga xam ni lépp dafa tuuti woon fi moom lu askanoo ak yàlla rek moo rëy fi moom te doomu aadama ruu képp moo askanoo ak yàlla ci jëmmam leneen li ci des lépp suuf la askanool moo tax bu ñuy sédd cër bi nag cër bu mag boobu nga xam ne moom la Seex al Xadiim doon liggéeyal war nañ koy sédd ëppal ko kon waxtaan yi nga xam ne nii ruu lay waxal war nañ koy bari te xaw a néewal nag waxtaan yi nga xam ne nii moom yaram rek lay waxal nuy tëbaka dal laaj bu njëkk bi dafay laaj ni waaw doomu aadama bi def lu ko yoon reye te mu nekk fu mel ni réew mii nga xam ne nii yoon doxu fi di reye waajoojee rëccandi di defaat ginnaaw ba jëfu yiw fan la yiwam woowu di tegu ak waroon googu ñu ko waroon a rey loolu mooy laaj bi njëkk bi nga xam ne nii mbokk laaj na ko bi beneen laaj bi ci des dafay laaj ni dafa dégg ñu ni Serigne Touba da daan tere ku firi alquran te mu gis ci réew mi ñu bari di firi quran muy laaj ndax ba mu ko tere yi dafa am ay sart boobu yu nit ki war a matal sa koo firi te ñooñu kon matal ko am ndéet ñaari laaj benn bi dafay laaj waaw comme nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko ñu ko sharia tërale moo di koo xam ne kii xëy na ba noppi dem mooy yàtte yoon nga xam ne bu ko defee li tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko wala moom bopp mu def li akiraaf waxal ko boppam ñeenti seede yi am nay sart lu ñëpp di góor lu ñëpp di gor lu ñëpp di mukallaf nañ ko gisandoo ci benn jamono
te bu kenn ci ñàkk matal melaw maanaam kenn ci ne dama ñëw fekk muy pare bay jënd wala dama fay fekk muy def nii ñun ñëpp jàlloo moom ñu misaal ne ni kuur gi ci gënn gi bu ko defee bu ko ñëwee ba noppi ñu nangoo dem ca ay asim ja misaal noonu taxaw ba matal seede ci bu ko defee kooku yoon rey na ko dañ koy faraj mu dañ koy sànni doj lapidation ba mu dee wala ku nekk xam na ne loolu moom jafe na seede yooyu jafe na bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam ñett ña ko wax ñu dóor leen maanaam géttanu xaste dañ leen caw ku ci nekk juróom-ñetti fukki yar ne leen da ngeen a xaste ñu leen fen ngeen kon ñu mel ne loolu dañ ko wax luwul ki nga xam ne nag moo dikkal boppam ne moom def na ko moo xam dafa tuub ba jajju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc mu ñëw waxal ko boppam kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi mukallaf daañu ko jàppe la mu tuddal boppam ci jawharu nafi fi Sëñ Tuubaa waxee ne sallallahu alayhi wa sallam qad kaana zaahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu yaa xayra rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi hamdin minni qaala yahuudu naas yarjumuka summa da'aahum fa qataluhu isbi'in wa ba'da zaalika tabi'ahu shakhsaani li rajulin marjuulin yaqtadaani حتى أتوا جيفة عين فعلت فوقف صلى عليه الله ما أستثر فقال يا زادني كل ذي وحلف نمكن قال به مودينه ki ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de alku naa mu ne ko lu tax mu ne ko damaa jàdd yoon fekk ma sañu lu woon sallallahu alayhi wasallam jéem na ko yërëm ba tayyi ngir bëgg mu dellu gannaaw moo tax mu bëgg ñu rey ko ndax yoon loolu la ci wax mu dal ne ko wool nit gaañ ñu woon ñi ñëw ñu daal di koy rey biñ ko reyee ba noppi yonent bi dem am ñaar ñu ko topp di jëw waa ji nga xam ne dafa defoon loolu ba ñu àgg ci mbaam mu mëdd mooy leen lekk loolu ci mbaam mu mëdd nii waa ji ngeen di wax de séen naa ko mu nekk ci àjjana di diri ay malaanam bokk na ci jigéen ji ñu reyoon itam ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon waa dëkk bi ñëpp mucc ndax rëcc gu métti rek waaye nag dafa fekk ne lii war a tax yoon rey ko moom mooy mu dikk ne def naa wala ñeenti seede yooyu ñu waxoon ne lu jafe am la daanaka mësula am wala dana néew ñi taxaw ne kii kat noo ko fekk muy def yii booba la ko yoon di rey nga xam ne kon sallallahu alayhi wa sallam teewul mu wax ne képp koo ci xam ne kii yàlla suturaalal sa bopp maanaam boo jàddoon ba jaar foofu it ñeenti seede yi ku ne xam ne ne jafe na moo xam gis nañ la wala gisuñu la wala ñu ko gis matal nañ sàppe wala matañu duñu ko nga boo suturaalee sa bopp yoon reyu la waxuloo ko yoon reyu la bu la yoon reyoon itam nag te kenn reyu la itam yow weesuwoo jaam boo xam ne def na loo xam ne dañu ne ñi fi taxawal sharia sant nañ leen ñu def ci lii ñooñu defuñu ko yow ci sa bopp boo tuubee yàlla mën na la koo baal li nga fi defaat lépp ci lu baax itam yàlla mën na koo nangu ndax tuub moom ñetti sart yi rek la am bu ñetti sart yi dajee ne la wóor ne nangul nañu la moo di na nga réccu ni waajoo ji defoon na nga fukk yéene dootoo ca delloo ci mukk sa giirub dund li nga defit na la naqari lool bu ko defee baal nañu la li nga fi jaamuwaat yàlla yëpp sa bénéfice la ndax bu sooboon yàlla ñeent ñu taxaw wala nga dem xamle ko ci sa bopp nga wax ko ba yoon rey la ñu rey la te bu ko neexee du la baal ndax mbaa moom ci loxo yàlla rek la ne bu ko neexee mu baal la bu ko neexee mu bañ laa baal lii moom kat ci yoon lu yoon tege rek la ne nañ ko def mooy li ci war sañu ñu koo bañ bu sàtt yi ma tee rek war nañoo def loolu moo xam nag yàlla ci biir yàlla ba xam bu la baale bu la baalul naka noonu nit ki loolu dafa génn sharia ndax sharia moom baal ak ñàkk baal du affaire am loolu affaire yàlla la ak digganteem ak jaam bi kon buñ ko réyul itam jaam la boo xam ne rek mu ngi ci kaw suuf yàlla xam lam ko bindaloon ëllëg bu dee texe di ak lam ko bindaloon ci wërsëgu jaamu yàlla bu ko defee te yàlla nangu na ko rek kon li ci ci sant sharia mooy na ko def rek loolu kon mooy tontu li jaam bi daal buñ ko yoon waroon a rey te réyuñu ko it mën naa am sax yoon reyu ko ndax ñeenti seede taxawul wala moom deful istiraam wala bu ko yoon wi reyoon itam te réyuñu ko rek teewul kuy dund nag yaa ngi ci kaw suuf jaamu yàlla la war da nga war a jaamu bu ko neexee bu neexee yàlla mu nangu ko ne keneen bu ko neexee mu bañ ko nangu ne keneen ñaareel bi mooy lan firi alquran firi alquran borom basiira yëpp nga xam ne xam nañ lu ñu alquran xam nañ ne lu diis la lu foor la ndax sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu fi nekkee lépp buñ masaan wax lu jëm ci alxuraan di ci xuus daf daan mer ba mer mi feeñ ci jëm bi
naka noonu Seydina Omar benn waaye mas na koo laaj maanaam ñaari aaya yoo xam ne dafa mel ne ñu contradictoire maanaam ñu mel ne dañoo weddante def tanaa ko mu daal di fab guro bi dóor ko ci bopp ñu ko kenn digalu leen loolu dañ leen a digal ngeen topp li ñu leen digal bàyyi li ñu leen tere li ñu leen sant ñi nga xam ne ci saaba yi am na yenn ti aaya yoo xam ne yii waxtaane nañ ca ay ñennat lañu du ñëpp waaye yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne amul wenn xaraf ci arafi alquran lu dul am na biir ak bitti alquran dafa am biir ak bitti biir boobee amati biir beneen biir ba am biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar sax mën nañ koo wax te fekk nammuñu lim bi ne juróom-ñaar rek la dañoo nammuñu lim bi nga xam ne mooy juróom-ñaar dañoo nam rek baril gi loolu lépp nag jaam ñi xamuñu ko ndax Sayyidina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman aaya jooju bu fekkoon ne firi naa ko kon ñu dagg sama baat sama bopp Ali Zeynul Abidin nee na sama xam-xam day la ci gën a am solo danaa ko nëbb ndax du ma ko feeñal ndax damaa bañ boroomu réer gis ko dugg ci fitna te lii may wax sidna Ali ne ko njëkkee woon digaloon na ko Asan ak Useynu bari na jawharu xam-xam boo xam ne bu ma ko waxoon ñu ne ma yow da ngay jaamu xërëm te kon ay jullit yu gëm daañu daganalal sama deret te kon la gën a bon la ñuy def te defe ne lu baax la kon alquran lépp lu bare lu xamul imam Malik bi ñu ko laajee istawa alal arsi baatu istiwa rek dafa ne al istiwa ma'lumun wal imaanu bihi waajibun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bid'atun istiwa ni suñu borom waxee ne def na istiwa yi ko doomu aadama yi firee mooy yemoo mooy nii ma toogee ci seet bi ñu ne yàlla loolu jomb na ci moom te mu ne toog na ca aras maanaam ca fauteuil ba nan la ca toogee loolu lan la imam Malik ne leen l'istiwa ci boppam lu ñu xam la gëm ko war na bépp jullit laaj ko nag bidaa la meloo ko yàlla defee lu ump jaam ñi la kon wane na ne alquran ay lënti jaam ñi rek la ñaareel bi Abu Hurayra nee na jëlee naa leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuusi xam-xam menn mbuus mi yullil naa leen ko mi ci def bu ma ko yulli woon ñu tak kii sidna Ali nee na لقد أدخلت لساني في فمي فانفتحت لي ألف باب من العلم وحق المعبود لو وضعت لي وسادة جلست عليها لا حكمت على أهل التوراة بتوراتي وعلى أهل الإنجيل بإنجيلي وعلى أهل هذا القرآن بقرآنهم dugal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ junni bunti xam-xam ubbikul ma gin naa ci xaq li ñuy jaamu mooy suñu borom ne buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte waa tawret ci seen tawret waa linjil ci seen linjil waa alquran ji ci seen ñooñ alquran giñ na ne su fekkonte ne amoon leen ci ndigal fatihatul kitab rek dana ci sara lu diis ñeen fukki gëléem gaañu nga xam ne dem nañu ba xam riis koogu alquran riis ak kumpa yi suñu borom dajale ak kaawteef yi daañu ko ragal googu ñu koy ragal ndax ragal gi ñu ragal suñu borom ak ragal waxal ko lu mu waxul ak ragal wëlbati ay waxam wax ca loo xam ne bokkul ak li mu jublu ak ragal wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa taxaw lu woon dugg ca tax na ñu ragal fii alquran ba tere ko ñu àndal loolu yàgg na yaatu na am na ci ulama yi ñoo xam ne nee ñu alquran leetar la boo xam ne dafa jógee kaw asamaan wàcc ci kaw jaam ñi digal leen tere leen kon war nañoo xam lim leen digal ak lim leen tere ba tax na kon war nañoo firi alquran ñu ne alquran nag ku ko firi foo koy sukk ak fan nga koy jëlee gannaaw alquran ab junj la te sunu borom nee na ayat muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihatun alquran wàcce nañ ko muy ay aay yoo xam ne muhkama la muhkama ulama yi wati nañ ci daan ko wax nan la demee ak yeneen yoo xam ne dafa lënt te yu lënt yooyu kat mooy ndeyi téere bi kon yu lënt na ko jaam di xamee ba di ko firi ñu ne alxuraan de ni ñu ko firee nii la yenn ci yenn waxi Sayyidatuna Aïcha lu war a mat toll ci fukki aaya ak nangam yoo xam ne ci Sayyidina Ali lañ ko jëlee yenn aaya yoo xam ne ci Abdullah ibn Abbas lañ ko jëlee nga xam ne Mujahid Saïd ibn ak Ata xam ne ñoo ko jëlee ci ñoom ñu ne yenn ci def tafsir bi manquuli la mooy ay hadith yoo xam ne ñoo ñëw leeral alquran ak jëfi yonent bi yoo xam ne daf koo jëf ñu xam ne lii kat aaya sàngam la leeral ba tax ne kon loolu war nañ koo leeral jaam ñi ñele ne leen ba tey loolu ak réer ndax bokkul ak firi alquran ndax da ngeen a nettali yoo xam ne li jaam ñi war nañ koo xam ngir jëfe ko te muy jëf ci yonent bi jëfoon kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jëf di firee nii mënoon naa woo saaba yi firil leen alquran
waaye defu ko dafa jëf ne leen nii la ñuy jëfe ñu gis loola kon lépp lu ñu war a aajowoo yonent bi jëfe na ko wax na ko ñu jëfe ko alquran mënee si cee xam ñaata rakkaa la nit di julli mënee si cee xam booy biral ak booy yaru mënee si cee xam waxtu sàngam wax ban waxtu lay jot mënee si cee xam yooyu yëpp kon li ñu xam te war koo xam lépp muy leeral suñu diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ñu ne nag waaye xam-xam alquran mooy ndeyam wala maa yi dem ci banee ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba am basiira bu leer ñu ne ñoom la yàlla xamal li nga xam ne mooy yuquk alquran alquran ci boppam dafa ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allah taawil alquran kenn xamul ku dul yàlla kon taawil bi fu muy feeñee yomal xiyaam te bu boobaa lu muy jëriñati gaa ñi nga xam ne nag mën na la seen yaram daw na seen xol tiit ngir noonu alquran mel ndax alquran bu ñu seetee dafa wuuteeg téere yi wàccoon wuute bu bari gis nañ ne ay téere wàccoon na bu njëkk waaye téere yooyu lu mu wuuteeg alquran li tubaab di wax maanaam texte révélé ak texte inspiré dañoo wuute téere yooyu maanaam message ba maanaam maanaama moo wàcceen ci xolu yonent yooyu ñoom seen bopp ñu wax ko ak ni ñuy waxe ñoom ci lam wa ñu nàmp kon nas boobu maanaam texte yooyu am na orma ndax la mu ëmb la mu véhiculé muy message bi jóge ci yàlla tax na ñu ormal ko waaye wax ja waxi mbindeef la waxin wa alquran nag nii mu wàcce texte bi ak message bi lépp a jóge fa yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf wàññiwu ci xaraf yokku ci virgule wàññiwu ko ci nii la dikkee kon muy wax yàlla joo xam ne mu ngi jóge ca yàlla na mu ko waxee mu di aw meloom dikk ci kaw suuf ba tax na jénnale naa mbóot yi mu nëbb waaye rafetaay bi ci kaw li ñuy wax maanaam valeur littéraire am rek jaaxal na doomu aadama yi ndax mooy gànnaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi gën a ñaw daf daan def buy woote du def lu dul tari ay alxuraan rek ñi nga xam ne ay arab lañu te xam namp nañu arab te dëkkoon ci société boobee alxuraan wàcce xam Muhammad li mu wax buñ ko masaan dégg rek dañuy jommi jaaxle waaru ba duñu mel ne du dul jàppe ak njabar ndax ni muy def ci seen xol ñu dal di tuub ba tax ñu dem bay tere ku déglu Muhammad ndax buñ ko dee déglu rek muy tari alxuraan ñëpp dañuy dal di tuub ñi ko daan tere ñoom seen bopp ñu toog jëmmi guddi dégg ko muy tari alxuraan guddi ñu nëbbu ndax ni ñu ko déggee ni muy yéemee rek ñu kenn ku ci nekk jógee sa kër topp saw yoon ba àgg ci néeg bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk làqu di ko déglu muy tari ba njël ba fajar ba ñuy dellu daje ñoom ñeent ñu daje ci yoon wi bañ ko njëkkee def ñu yeddante ne nun kat gannaaw nun nooy tere ku déglu Muhammad nun suñu bopp buñ ko dee déglu buñ feeñee kon dootuñu mën a tere kenn ñu ne kon boo liggéey buñ ko defati waaye ci ëllëg si ba mu tàmbalee tey jàng mën a fiñ ko mun ñu daal di delloo seeti di ko déglu ba muy ñetti yoon lu nekk ku nekk xam na ne kon loolu du waxi doomu aadama ñu tuddee ko jabar ndax li muy wax kon wax joo xam ne waxi yàllaa la tubaab yi sax seen bopp wax nañu ne boo seetee am na téere histoire boo xam ne livre histoire programme mu 5e la Kiser ba bokk na ci ñi ko bind collectivité la biñ ko bindee wax bi ñu accès ci l'islam bi ñu accès ci alxuraan nee ñu alxuraan fi nga xam ne bi muy wàcc làmmiñu arab toll na fi ci perfection ñi nga xam ne ñoo gënoon a mën langue bi gën cee am éloquence maanaam fasaaxa gën cee dàq wax fi ñu toll ak sa perfection alxuraan toll ay milliers la yoo xam ne ba léegi amagul lu ko mën a expliquer ba léegi xamaguñu la na ko waral loolu li ko mën a expliquer lu leer la moo di alxuraan ci yàlla la jóge kon nag jullit bu nekk booy jàng alxuraan war nga yëg ne wax yàlla ngay jàng nga def boo xamee la muy wax ak boo ko xamul lépp tuyaaba la am joo xam ne bu sa xol tiitee nga xam ne yaa ngi ci kanamu yàlla di wax waxam loolu lu foor la kon képp ku la gën a jege yàlla gën laa xam yàlla moo la gën a ragal alxuraan moo la gën a mën a moyandiku kon du kéem taan ci am ci gaa yi yàlla yi ñoo xam ne ragal nañu alxuraan ba duñ ko firi daañuy laaj nit itam mu bañ ko firi ulama yi nag nga xam ne xam-xam la ñu jàng yow ñoom seenu gis-gis ñi ci gën a bari mooy firi alquran la ñu gis ndax firi alquran xam-xam la boo xam ne itam xëy na liñ ciy jëlee ci njëriñi nit ñi ci xuus ci géej gi xam-xam yoo xam ne lu ñu toxal la moo leen ci dugal loolu ñooñu itam dañoo bëgg luy jëriñ nit ñi yee leen mu di loo xam ne ñoom fa la ñu toll te doomu aadama yi itam fa lañ leen mën a jëriñee ñu dal di teg ay charte ñoom it yoo xam ne yi pour nga mën a firi alquran ku nekk xam ne waxi wolof ji nga nàmp sax boo ko doon wax nit ak si te fekkul tàmbali ba xamul la tax ngay wax du ko mën a comprendre kon alquran da nga gis ñaari aaya yi sësaloo ñoo xam ne xëy na bi bii wàcce ak bi bii daataan wàcc seen diggante mat na juróom-benni at wala juróom-ñaar wala juróom-ñetti at nga xam ne jotewuñu dara te ñëw sësoo ci téere bi nga fab téere bi nii rek di jàng di wéy doo ci xam dara kon loo dégg-dégg arab ñu teg loolu tax ñoom seen bopp ñu teg ay charte yoo xam ne ay xam-xam yoo war a xam bala ngay firi alquran ñu laaj nga xam balaaxa xam société arabe bi di nga xam balaaxa nga xam it sababu nusul mooy maanaam li ñuy tubaab di wax les circonstances de révélation ndax ay alquran yi am na ci yoo xam ne tontu la kol bu yahudi yi doon kole yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ñëw ne ko ne leen nangam
am ci yeneen yoo xam ne saaba yi ñoom ñoo dem doon moo xam dañ doon xare wala dañ doon jëgg wala dañ doon commerce ñu tukki xew-xew wàcc boo xam ne werante nañ ca alquran wàcc ba ñu daataan ñëw ne leen nangam bu amee nangamay àtte bi ñëwee yonente bi leeral leen wala jullit boo xam ne dafa am diggante nag beneen moroomu jullitam lu xew ñu war koo àtte yonente bi sallallahu alayhi wasallam alquran wàcc ne ko waxal lii wala moom ci bopp moom sallallahu alayhi wasallam jullit laaj ko xew-xew bu am sallallahu alayhi wasallam xamagu ca dara mu nekk àtte bi aaya wàcc muy lii yooyu yëpp nag boo xamul asbaabu nuzul maanaam werte bu ne la tax mu wàcc pour nga firi alquran doo ci xam dara kon bokk na ci charte yi fukki xam-xam ak ñaar yoo xam ne da nga leen a war a dajale soog a mën a firi alquran loolu kon buñ ko defee ulama yi am nañu bari ñoo xam ne ñu ngi firi alquran te xamuñu sax turi xam-xam yooyu wala xamuñu ca dara loolu kon toolu pël la rek lañ ko def ku jóg rek loola neex nga wax ko jërëjëf Serigne Sam boobu laaj leer na nañ ñi dana yàlla defal ak dégg ak topp beneen laaj bi ñu déglu tuuti beneen laaj bi Serigne Khadim Mbacke imam iliman moo koy laaj dafay laaj wax ji ñuy faral di dégg kalaamun qadimun la yumallu shama'uhu tanassaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahri wa ayrati muy laaj wax jooju ku ko wax ak lu sabab wax ana ñaari bayt yi kalaamun qadimun la yumallu sama'uhu كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي إلى آخر قال كلام قديم مدلة ملو yi ñu waxoon ci alquran melaw suñu borom la ni nga xam ne da nga naan suñu borom amul tàmbaliwul fenn te du yemi fenn du tële dara du umpale dara du fàddu wali fenn ba muy jeex melom yooyu ci la alquran bokk aw melom la ndax waxam ci melom la kenn du yokkat maanaam du la sàppi mukk nga di déglu alquran kana tax muy wax ki xam nu alquran toll xam luy alquran bu ñu doon jàng alquran fii ba àdduna tukki bànnee xam ci dégg alquran day gën a yokku rek mu di amit toujours loo xam ne xolam aajo woon na ko te aaya yi ñuy jàng daf ko koy indil te feeg noppiwuñu du dañ gis nañ ci gaa yi yàlla ñu ko xam ne nee na daana wàcce alquran ci bis ba mu yàgg mu di ko wàcce ci ñetti fan ba mu yàgg mu di wàcce ci fukki fan ba mu yàgg muy wàcce ci weer ba mu yàgg muy wàcce ci at mu ne maa ngi nii fukki at ak nangam ngi nii ma tàmbali woon benn waqaf boo xam ne ba tey àggagul li ko waral mooy feeg mu ngi gën a jàng kawteef yi ak kéemtaan yi ak secret yi di gën a sulli ko mu di ko gën a gis rek ba tax na njàng mi yéex ndax tadabbur boobu muy def ci yooyu kon kooku du yokkat mukk ci jàng alquran tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyatin suñu borom tabaraka wa taala aw meloom sore naag waxi doom muy waxi doom doon waxi doomu aadama sore naag jëfi doomu aadama ak jëfi doomu aadama loolu mu yéene doomu aadama loolu lépp ngi ci suufam suñu borom mu ngi ca kaw loolu lépp maanaam taala an kulli zalika moom nee na sëñ bi mi ngi doyloo mu ngi saafarloo ci téere boobu te mooy alquran jëpp jàngoro ju mu fekk ci yaramam wala ci xolam wala ju mu mën a doon muy june ci boppam la wala ku ne ci june ci mbokkam wala ci kenn ci ñu aju ci moom mi ngi koy saafarloo alquran rek ndax leerug alquran nee na mooy tegtalu xolam waxtu woo xamee ne umpale na dara wala jaaxle na ci dara dañu wax ne noonu nga xam ne moom radiyallahu anhu dafa doon woosul borom tabaraka wa taala ci turam yi sell ba mu yàgg mu xamal ko ne ko bul wax bu ma woo wenn tur bul wax yaa rabbi bul wax dara neel yaa jaari yow sama dëkkaale bi maanaam ne suñu borom xamal na ko ne dëkkaaleem la te boobu waxagul jaawartu bil furqaani rabbil muin mu ne alif laam mim ni ko suñu borom firile
alif gi mooy awrastukal kitaaba doon loo naa la téere bi maanaam téere yàlla bii mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon loo naa la ko maanaam jox loo naa la ko muy sa doon nga doon ko muy alif gi awrastukal kitaaba laam gi di laqantukal kitaaba sanaa la maanaay téere bi moo tax mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aani ki wàcce alquran déey na ma maanaa yi dama mujj di naan waayu képp ku mar miim gi di mallaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi bi wujudillah wa bi ibarat mujj gu rafet moom la ñu santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka taxul ñuy wax jullit ñee tax ñuy wax da ngeen di jaamu seen boroom ba dee ci ngëm loolu moo di yàqin baatu yàqin nag gannaaw day firi wóolu rek am ñenn nag ñoo xam ne baat boobu dese nañ koo dégg ñu gëm ne kon nit mën nay jaamu yàlla ba àgg ci mu wóor ko ne moom soxlaatul jaamu yàlla mucc na ba faw dara mënatu koo yàq dara mënatu la dox digganteem ak texe te ci mujj gu rafet lay deewee loolu daal di dikk ci naagu gi nu waxoon wóolu gi ñuy bañ moom la sëñ Tuubaa di leeralaat ne am na ñoo xam ne seen njuumte mooy jàppe baatu yàqin boobu defe ne mën nañuy jaamu yàlla ba àgg ca ci seenu dund ñooñu dañoo daal di fàtte ne ni sëñ bi waxoon ne seytaane day dikkal jullit bi ci waxtu wu muy dee waxtu wu mu tolloo ci sukuraat foofu la seytaane kàttanam dañ koy ful juróom-ñaar fukki yoon mu dikk ci melo wa ko neex bu seetee sa ngëm fa mu feebale mu dikkale ci wet googu fa kenn da nga am ñoo sopp mu mel ne say waajur sa ndey ak sa baay seytaan day dikk nekk soppiku ñaari jëmm bii mel ne sa ndey ba doo ko mën a xàmme moom bii mel ne sa baay ba doo ko mën a xàmme moom foofu da nga mar nee ñu mar woo xam ne buñ la wëggee woon géej yépp du tax nga màndi bu ñu dikkee yor seen ndox yu sedd tiimale ko sa gémmiñ naan la neel deenaa naan la deel ci diine yahud wala diine nasraan ñu may la nga naan ndax diine yooyu ñooy ngën ci diine bu fekkee ne aji texe nga malaaka yërmande dana wàcc bu malaaka yërmande mi wàccee seytaane yi daw bu fekkee ne koo xam ne kii mataluñu sa dund ci texe malaayika yërmande yooyu du ñu wàcc ndax du ñu am bunt bu ñu jaar ndax sa ñàkk ngëm googu day fat bunt yépp wala sa jëf ji nga mujj jëf te mu sabab sa texee di benn da nga koo mujj jëf wala nga jëfoon ko ci sa dund te baaluñu la ko wala tuubuloo ko wala nga tuub ko te baaluñu la ko seytaane yooyu daal di am la ñu bëggoon ci yow ba sëñ Tuubaa ci boppam di wax naan diggante boobu def naa suñu borom tabaraka wa taala mu dox sama digganteeg seytaane yi inni ja'altullaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idal mawt yaxul loolu moo tax doomu aadama féeg mu ngi dund laata amanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani sëñ Tuubaa dafa ne bu leen wóolu mukk pexey